Mbaye Mbengue la marché bi mu jëmale ci Serigne Sam Mbacké ñu gën ko xam ci Serigne Sam Dula bismillah mu jàng ko. man maa ko war lu lay mbégum murid yi lay teewoo di leen xamal saadix yi koy xamle mbar wax fa mu ub ci lambi Serigne ba def liggéeykatu yeneen bi kaboole ay ngërëm te mës la wàcci ni géej ndoxam maroo te jër la sàcci sëñ Modou Fati Mbacké doom ju baax ja la bëgg a woy sëñ Sam Dulaay jàmbaar ja sëñ Modou Fati say xumor moom soxna bu saa ko meññi xamle leen de war na te say xumor Ahmadou Dieye baayam ba kay doomi maaram te ñu xam taaram ba Ibrahima ko jur di doomi maaram ak Xawa ñang na yàlla dolli jàmmam maaram di maam ja kooka mbaax fu mu yendu lum gudd day fanaan si moo ko seddu li moo di càllaleeg Serigne Sam Mbacké moom du la fii la ñëpp tibe barke ba mu ganee jamono say xubamba joxew turam waxtu liyam baayam ba tudde ko maam Mor magem ak borom Sam mën ko sëñ Sam Dulaay ak gëm daam sëñ Bamba wax baayam ba sëñ Mor Fati secteur fi man so dom jëlaa koy sotti mu def ni ñëpp yeesal ak jaayanteem ni jën fi géej lab ca di nur du séerim mu doon ku seddu waaye dañ koo waajal ci xam-xam ak liggéey ba mooy kuñ baddil mu doon ku yéeme taalibeem gu siiw ga sëñ Sam digal ni gaynde ak fàddam ga mu fop mbiram mu di cëram liggéey ba di bay di sàmb mos la xaar dongam ba mu doon murit bu yàlla may teranga mi mool ci géej bu sànni woon mbaalam ga nangoo liggéey xaaru li donga nguur ga xam nañ mbiram te soxlawul seen pal ga cey Seexu Sam Mbacké Dula ak njàmbaar ga ci yoonu Bamba aw xelam njaabam ga bàyyub jirim yi ñooy faqiir miskin yi xam nañ bu baax te bam gëmoo rëy yéene ku yàlla may la woon ba daana romb lu moom du xam ne mukk moo ko sumbu bokkoon na ci waxam Serigne Sam Mbacké ne kilifa diine gilum am barke bu dee dundee ñaqam ku jóg bëgg koo yëpp asal du am fu waay di jaar man koo sab kër gu ñu yem taar ba Serigne Sam Mbacké mooy ki ko njëkk am fa Touba Mbacké ba kër ga noppee xaritam di sangam Serigne Abdoulaye xool si ko gis ab taaram daal ko ne Sam Mbacké bu kër doon am fii ci daaru duniya mën a yaa ko am fii sëñ Sam bégal sa jëfa rëy fi Bamba asal samaas fa kër doona yónneen ba xasal samaas fa kër doona yónneen ba ay xaddiyam xamul nawet ak noor ba xàmmeewu leen tabla bu jeex fi Bamba kenn déerewul ne Seexu Sam jàmbaar la ak taalibeem lu Mbacké gépp xam la ku feg woon la daa dugganteeg ñëpp ba Abdou Diouf Senghor de moom la sopp lu yéeme woon ku gis jëmam jëyeem ko muy ram ne siiw fi Bamba ngir jëfal ko mu féetewu Alxaaji Fadlu Mbacké joxe mbiram ni doomi ñey du funki bëggoon Serigne Fallou te moom sëñ Fallou bëgg ko ngir Serigne ba rek la jublu bëggoon Serigne Fallou te moom sëñ Fallou bëgg ko ngir Serigne ba rek la jublu Alxaaji Fadlu fab na soxna jox ko sëñ Sam mi Seex Bamba faral tibbal ko daal ko ne doom joo njëkk am delloo ma turam wa ñaar ñi fa ñu àndi xaw ma sëñ Fallou jox ko soxna Atta Mbacké mu taawlu foofu Seexu Fadlu Mbacké daal ko ne nag no bàyyi maa di bàyyam bu kenn dox fi maa di kay nijaayam muy sëñ Alxaaji Mbacké mii di doomam di xalifaam bi tooge ab jataayam Seex Abdoulaat moom mës la nangoo génn te wóoluwul sëñ Sam Dula di kenn lu mën a am doon taalibe Seex Bamba ko gën a loon fa kër doona yónneen ba Seex Abdoulaat masoon na koo liggéeyloo ak kees ca biir këram ga moo ko jëfloo bam koy liggéey ba yam ak pentir ba la fee ca kaw mel ni jutul meetar ba sëñ Sam ne mel ni fee ca kaw diwa ko ñàkkoon essai la tax mu yëg pentir ko sëñ Sam masa ku mel di yëg ci waggam di pentiral Seex Abdoulaat may sangam naka mu ñëw alxaaji Mbacké doom ja rañaan di ñëw ca mel ni ngir jëfam ja waaye Serigne Sam ne ko bul di laal ko sëñ Bamba lum digle mu la jox leen ko Cheikh Abdou Khadir moo ko wax murid nga saadix nga Sam Mbacké ku am njëriñ nga daal ko ne Sam loo mas a gis mu taaru yéen nga ko Cheikh Bamba te doo bakkaaru Cheikh Saliho waxoon ko yaa di mbokkum képp ku baax ci réew mi am nga cantam daal ko ne Sam yoon wi bu doon ne mbaar la ngay jënu digg sant na gërëm la tudde na doom Cheikh Ibra Fall soppeem ba ak Seyxunal Xadim mi may lampam ba tudde na am ni Moustapha taawam ba ak Seexu Fadlu may rakam yaaram ba ak Cheikh Basir wa Abdoulaat Sadiq ba ngir taalubeem gu taaru woon fi Bamba tudde na Cheikh Salihu Mbacké doomam Cheikh Abdou Khadir wa ka Sadif sangam tudde na doom Cheikh Sidi Anta Mbacké mi Bamba jox ci yoon wi bépp barke sët la bu xeer ci maam jamoo ko sàkku nu gëstu way ko ñaan mbiram nu ful ko muy Seexu Abdul Karam mu baax mi yàlla na sa maam toxal mbiram ci yow mi day mujj tëj te bañ fi géej kii géej la ci mbaax mbiram gëstu ko way lu war la wassalaamu aleykum